asalaamaaleykum maam baa yéen a ngi ci jàmm. waaleykum salaam wa rahmatullahi. sama sët baa jàmm la. guddi gi jàll sil toog nii ci sama wet baa jàmm la. maam xaw a jaaxle rekk tëdd naa nelaw ba sonn mënuma nelaw. sama doom li la war a jaaxal ci xéewali yàlla yi ba nga tëdd ba heure bi mënoo nelaw. maam xéewalum yàlla yi nga wax lu tax waxoo mbugalum yàlla yi ndax xéewal moom est-ce que dina jaaxal ab jaam ba mën a toog ba heure bi du nelaw. sama doom yàlla du mbugal jaamam. naka la yàlla di bindee jaamam lépp li nekk ci moom mu def ko ci ba pare di ko mbugal. waxal li la tee nelaw ma leeral la lu bari ba nga xam ne yàlla amul benn jaam boo xamante ne ci dana la teg am mbugal. maam gis nga samay situation gis nga sama morom yi ma daan àndandool di jàng ñëpp am nañ ay moyens génn dem jàngi ñëpp fi mu toll nii ñu ngi yor seen xam-xam bu ne gàññi yor seen alal ju ne gàññi yor seeni soxna yor seeni njaboot maam man boobu ba léegi maa ngi toog ci dëkk bi mënuma génn jàngi awma ay moyens takk soxna sax fi mu toll nii bu ma takkee duma xam lan la koy yoree loolu lépp teewut maa ngi def li ma war maa ngi julli di jaamu yàlla waaye lan moo war a tax yàlla di ma teg mbugal yi. sama doom li la saalibloo de saalibloo na ay ponkal yu baree bari. alal day nit jàpp na ni saa yu ko bëggee rek da kaa war a am. jàpp na ni njaboot saa yu ko bëggee rek da kaa war a am. jàpp na ni tamit kër saa yu ko soxlaa rek da kaa war a am. sama doom xanaa da ngeen di fàtte ni yàlla mooy wërsëgal te nit ku ne yàlla wërsëgal na la avant sa judd yàlla bind na li nga war a am bind fi nga war a jaar. li la gën a mën a noppal mooy nga teel a nangu ni lépp lu am rek yàllaa ko dogal ci yow. te nga gëm ne ginnaaw bépp naqar bànneex rek ka ca mën a topp ndax ñoom ñaar dongu ñoo am bànneex wala naqar. ndax boo jëlee sax exemple école bi nga nekkoon daa nga jàng danga daan ñëw ñu jox la ay bind te duñ la laaj waaye nag danañ toll jamono boo xamante ni ci kat dañ lay woo say moroom defal leen natt yooyu nag képp koo xamante ni ci muñ nga jàng jéem kaa def ci jàmm ak salaam bu jàllee kat mën nga dugg ci ay bànneex mën nga jàll beneen martaba bu gën a kawe waaye nag boo ko sàgganee bañ a dugg ci coono yi doo jàng doo def dara bu boobaa kat da ngay des ginnaaw. mbir yàlla noonu la toujours dafay nattu ab jaamam ngir yëkkati ay maqaama. dinaa la nettali ay xissa ay góor yàlla ay jàmbar yoo xamante ne si ku ci ne ñi ngi dégg sa tur yàlla defal la ay mbir yu kawe te ku nekk yàlla nattu na la. te ñoom seeni natt moo gën a tar fuuf yeneen natt yi nga xamante ne si yàlla mi ngi koy nattu jaamam yi ndax ñenn ñi ay yónnante leen ñenn ñi ci des nekk ay nit yàlla yu mag yoo xamante ni si seen martaba yegg na fu nekk te ku ci nekk tartaram yam jàkkoonteel buñ la ci tegoon tuuti rek boo amut may dëgg léegi nga def neneen. maam ay yonente yoo xamante ni si yàlla nattu na leen ak ay nit ñu baax ñoo xam ne foo toll di dégg seen tur ñu teg leen ay jafe-jafe yoo xamante ni si buñ ma ko tegoon sax man bu ma moytuwul dinaa saalit ba far demee ci neneen. maam nettali ma ñooñu gaaw. sama sët defal ndànk rek dinaa la nettali ku ci nekk dinaa la mosal tuuti ci ak nattoom nga xamante ni si lu yéeme la. am na benn góor gu baax goo xamante ni si ab yonente la woon ñu koy woowee Yunus. kooku day yàlla lim ko nattoo lu metti la ndax kat dafa digal aw jën mu wann ko lu tolloog ci 3 fan
mu nekk ci biiru jën jaxasoo wut ak nit jaxasoo wut ak keneen, amul kenn koo xamante ne si mën na am relation ak yow ngir wax ak yow. waaye kat jafe-jafe jën wi li muy tàng foofu mësta xam façon dund googu, teewut xelam di dem ci yàlla, muy sàbbal yàlla di tudd yàlla. sama doom, li foofay tar tudd yàlla googu dong ka xeetali. ndax kat ku nekk ci biiru jën amoo foo yuuxoo, kenn du la dégg, amoo koo waxal, amoo ku la jàppale. kooku kat boo bëggee wóolu sa kàttan ak sa doole rek doo dem fenn, ndax yaa ngi ci biiru jën. mi ngi mel ne ku dugal ci ndaa rek ba tëj ko. buñ la dimbaliwut ca biti génn du yomb. waaye nag li xelam di dellu ci yàlla muy tudd yàlla, di sàbbal yàlla, di jéggalu yàlla, ci noonu la yërmande yàlla wàccee ci kawam, jën wi gëqaat ko mu dellu siwaat fi nga xamante ne si mooy àdduna ci jàmm ak salaam te dara dalu ko. xoolal bu doon ñun ñii la, waxuma la génn sax, waaye boo génnee faw ay médecin am ci yow yoon, ndax biiru jën moom nit baaxoowu faa dund. waaye lépp ci kimtaanu yàlla la ak ni muy xéewalee jaamam yi nga xamante ne si gëm nañ ko te nangu dogalam. mën nga jël tamit yónnent yàlla Ibrahim, ki nga xamante ne si moom mooy bàyyi yónnente yi. moom kat toog na ay ati at mënta fexe ba am doom ak soxnaam si nga xamante ne si moom la dencoon. bëgg doom lool, toujours mi ngi ñaan yàlla am doom, waaye nag dem ba ci atam ya gën a kawe nga xamante ne si nekk na mag, yàlla may ko doom ju góor ba pare di ko ci nattuwaat. mu gént yàlla digal ko ni ko mu rey doomam ji. comme que yónnente la te itam du teggi wax yàlla, mu diisoog soxnaam tamit nekk muñkat nangu loolu. soxnaam si ak moom ñu diisee soon doom, wax ak moom, doom ji tamit nekk muñkat nangu loolu. ñu daan ne kon kat comme que ñëpp d'accord nan tey suñu doom ji, ndax loolu la ñu yàlla digal ci ay gént. ak Ibrahim li muy bëgg doom amoon yërmande ci moom, waaye nag yàlla moom jaral na ko def lu nekk, te ab jullit noonu la war a doxee. mu tër doomam, takk ay bëtam ngir yërmande ji, waaye teg paaka ci baatam fas yéene dawal. comme que yàlla da ko doon nattu rek, xam na ni kii muñkat la, mu gaaw yabal Jibril mu remplacer doomam jooju akum xar. bi mu rendee ba noppi xool, ndekete am xar la rendi, doomam jàng taxaw fee. sama doom, gis nga doomam jooju di Ismaayil, yàlla mayaat na ko ci beneen doom yu ñu tudd Isxaaqa, may ko ci ay sët, ki nga xamante ni si mooy Yaaqub ak ki nga xamante ni si mooy Yuusuf, nga xamante ni si dem nañ ba koy dàkkantale bàyyi yónnante yi. lépp li ko may mooy ak muñ. bu muñu toon yàlla du def ay sëtam ak i doomam ñuy ay yónnante. ba tey yàlla bàyyeegul di natt ay jaamam ngir yëkkat seeni maqaama, ndax ay sëti Ibrahim moomu di Yaaqub ak Yuusuf di wayjur ak doom, yàlla nattu na leen tàqalikoo gu yàgg gu toll ci juróom-ñetti fukki at. am na ñu ne juróom-ñetti fukki at ak ñett. ku ci nekk yaa ngi dund ay mettit, yaa ngi dund tartari tàqalikoo, te ku ci nekk mënoo gis sa morom. Yuusuf day li muy tàqalikoo baayam yépp xamoon na ni baayam mi ngi dund, xam na ni baayam xam na fi baayam nekk, waaye kat amul ndigalul dem fa ndax yàlla ak ka natto. waaye Yaaqub moom xam na ni doomam deewut, ndax loolu la magam yi waxoon daan ne dafa faatu. ñoom ñoo ko sànni ci ab teeyaan ngir bëggoon kaa tàqale ak baayam, waaye baayam xam na ni doomam faatuwul, ndax kat ab yónnante la woon te da daan wax ak malaaka yi. waaye nag amagut ndigalul gisante ak doomam. yàlla nattoo leen ak tàqalikoo gu yàgg luy toll ci juróom-ñetti fukki at wala juróom-ñetti fukki at ak ñett. loolu lépp ñuy muñ ba yàlla defal leen xéewal, ñu gisantewaat, delluwaat seenu dund, yàlla may leen ay martaba yu kawe. loolu lépp li leen ko may sama doom mooy muñ, ndax kat li gën a jafe mooy tàqalikook say waajur te xam ne ñi ngi dund. loolu lu ko gën a nekk ab natt, waaye nag muñ yëkkati na seeni maqaama. maam lii ngay nettali yéeme na, ay yónnante yàlla nattoo leen nii. kon de ñun nit ñi nun war a def, ñoo xamante ne si ay nit yàlla leen, yàlla moo leen yónni ba pare ñuy jànkoonteeg coono yi. sama sët,
noonu di la yàlla di yëkkatee ay martabay jaamoom. kan mooy yonente bi nga xamante ne si wala kan mooy mbindeef mi nga xamante ne si moom moo gën ci mbindeef yi? maam kooku mooy yonente yàlla sayidina muhammad, mooy ki nga xamante ne si moo jiite woon jullit ñépp, moo nekkoon seenu buur. kooku mooy ki nga xamante ne si ñun moom lañ gëm te moom lañuy topp. déet sama doom, yonente bi mësta woote ni moom ab buur la, waaye tamit mësta jëf-jëfi buur. lim maqaamaam di rëy rëy ñi ko toppoon bari bari mësta def ni buur yi. daf daan woote ni yàlla rekk ay buur, yàlla rekk lan war a jaamu. yàlla may ko maqaama yu kawe, yàlla defal ko lu rëy, waaye tamit natt ko ay natt yu bari. li ci gën a yéeme rek mooy bi nga xamante ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna, yàlla dafa jël ki nga xamante ni ci mooy waajuram wu góor mu xaw a màgg tuuti, yàlla jël waajuram wu jigéen deseetul kenn. loolu lu ko gën a nekk ab natt. gone gu ndaw goo xam ne amoogoo ñu la encadré, mooy say waajur nga xam ne ñoo gën a foor ci nit, waaye yàlla foofa la programmé wala noonu la programmé ngir yëkkati maqaamam, ngir teel kaa jàngal àdduna, ngir teel kaa dugal ci ay tartar, ngir ëllëg mu xam naka lay jiitee. sama doom, natt mooy li nga xamante ni si jàmbi ci lay yëkkati ko. natt mooy li nga xamante ni si yàlla ci lay kawelee seeni martaba. ndax kat dund goo gis danga ciy jëlee ay leçon, te leçon yooyu nag moom moo lay xamal ëllëg nag nga war a nekkee. moo tax boo nekk ci ay tartar, ay jafe-jafe, ba bis ñoo ngay dund bànneex, dangay xam naka ngay dundee. yonente bi day natt yooyu yàlla natt ko lépp daf kaa jubloo woon a jàngal ëllëg bu jiitee naka la war a nekkee, ëllëg naka la war a bàyyee néew doole, bàyyi leen xel, bàyyi ñi nga xamante ni ci ñoom ñooy miskin yi xel. moo tax loolu lépp mu jaarale ko ci ngir mu xam mettit, xam tartar, xam jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy dund te amul kenn ko leen encadré, bu ko defee ëllëg bu jiitee mu mën a yorin bu baax li nga xamante ni ci yàlla dénk na ko. kon daal maam da nga bëgg a wax natt yi yàlla di ma natt yépp, yàlla mi ngi may préparer loo xamante ni ci kanam lay ñëw, waaye bëgg ma jàngee ci natt yi ngir ëllëg ma mën a yor loolu. waaw sama doom, yàlla amul benn jaam boo xam ne dalay nattu noonu rek, waaye bu la nattoo nga muñ, nangu dogal, sax ci jaamu yàlla, di ko màggal toujours, yàlla dana la may ay maqaama yu rëy yoo xamante ni ci xalaatoo woon sax yéeg fa. ñaata nit nga gis seen ndaw ñu nekk ñu ñàkk, seeni parents nekk ñu ñàkk, ba nekkee mag ñu amoon ñëpp ci ginnaawam lan bopp. exemple rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu nekkee ndaw miskin la woon, da daan sàmm ñu koy fay, waaye gis nga ba mu nekkee mag ñim daan sàmmal seeni jur yëpp dafa mujj nekk ci li nga xamante ni ci moom mooy ak kilifteefam. xoolal Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ñaata at la tàqalikoo ak ay mbokkam, ñaata at la ànd ak ñoo xamante ni ci xamu leen làng bi nii làkk sax bokkut ak làng bi nga xamante ni ci moom lay làkk. nekk ñoo xamante ni ci bokkul sax continent bu nekk, ñu koy teg ay mettit, ay jafe-jafe, loolu lépp mu koy muñ. xoolal ñaata at la, juróom-ñaari at yoo xamante ni ci mi ngi koy dund ak ay mettit, ay tartar ak ñi nga xamante ni ci ñoom ñooy tubaab yi. waaye xoolal tey li ko yàlla defal, tubaab yi sax dañuy ñëw ci ak wooteem, ak naar yi, ak nit ñu ñuul ñi, nit ñu weex ñi, ñëpp foo dem rek da ngay gis ni dañuy wuy ci ak wooteem. te loolu li ko defal mooy ak muñ natt yi nga xamante ni ci yàlla doon nag nag. kon sama doom, bu fekkee bëgg nga bokk ci jaam yi gën a kawe daraja, jaam yi gën a am maqaama ci yàlla, del nangu ndogal, lépp lu yàlla wàccee ci yow nga xam ne mooy li gën, moo xam lu neex la wala lu naqaate. loolu day boo ko defee yàlla dina yëkkati say maqaama. maam, bis naka tey de dootuma jàmbatati dara, lépp lu yàlla dogal ci man dinaa ko nangu, moo xam lu neex la wala lu naqar. dinaa toog lépp lu ma yàlla séddee dinaa ci fier, dootuma jàmbatati dara, dootuma rusati samay kanam moroom ak lépp lu man di doon. donte dañuy am man may gën di ñàkk sax, dinaa xam ne loolu la ma yàlla séddee, tey itam di xaar sama cër. yàlla day lii nga ma wax lépp xam naa ni ku bari yërmande la, te itam képp ku muy natt ku ne am na lu mu lay préparé. man day donte aljana la ma ciy fay sax, dinaa sax si di ko jaamu, di nangu dogal ba keroog yàlla di dogal li nga xamante ne si moom lay dogal ci man. maam jërëjëf, sant naa bu baax a baax,
lii day képp ku may àndal wala képp koo xamante ni si seq na dara dinaa fexe ba ngay dox ci yoon wi ndax mooy yoonu jàmm. sama sët kontaan naa lool ci wax ji nga wax ndax lii rek lan soxla ci yéen ndaw de ñooy ëllëgu réew mi te ndaw ñi bu nangoo muñ nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla boobaa kat ëllëg dinañ am yaakaar ci réew mi waaye nag buñ melee neneen rek dinañ ñàkk yaakaar ci réew mi. kon sama doom maa ngi lay ñaanal yàlla sàmm la saxal la ci ak njub def la nga bokk ci doomi réew yi nga xamante ni si seen réew du leen mës a fàtte yàlla na la yàlla sàmm demal nga tëdd nelaw ak jàmm te nga xamante ni si yàlla kat lépp lu mu dogal rek moo gën. jërëjëf maam kontaan naa bu baax maa ngi dem ba suba ak jàmm xam naa ni moom gisatuma lu may teree nelaw ndax lépp yàlla la rek te ku nangu loolu te doo sonn jërëjëf ba suba ak jàmm insha allah. déet waaye boo seetaanee vidéo ba mu jeex bësal si am te nga abonné da nga bës cloche de la notification bi nga bës tout nga wàcc daal di commentaire donte benn merci sax ngay def bu ko defee liggéey bi gën a mën a jëm kanam jaa ngeen jëf.